jox ma sama alal lii may daane mooy woy wu neex man lii may daane mooy woy wu neex de lii may daane mooy woy wu neex de lii de muuma muuma neex de lii de muuma kaw ma li ngay woy de waa bëgg naa ko lii ngay woy man de kaw ma ko man waa bëgg naa ko moo tax come on wait so na ngeen def nag yéen a ngi naan jox ma sama góor gi so salaamaaleykum alhamdulillah barikalla yes looking all beautiful and cute so tey nag maa dikk pour ñu wax mbiri don't have work. You mean I don't have work? That's not how you even spell work anyway. That's work as in working up. You can't even speak English. Turu, I don't have any full-time job and I just don't want any anyway. So, you have problem with that? Sorry. People like you is why I'm here anyway. People that have problem with everything. I cannot be happy because they have problem with everything. That got nothing to do with their asses, you know, and they have problem with it. So, tey waa ñëw pour ñu wax mbiri garab bi stress. You know, defoon naa fi vidéo wax ne mu ngi tudd garab bi goro. War naa koo defaat soon garab bi goro. te garabi goro bi maa si doon wax pour goro yu ndaw yi ak goro yu mag yi yëpp but tey garabi stress lay wax maa si nit ki may xas noonu ne tax ma click ma live vidéo bi ne xamuma liggéey like how am I ñàkk a xamee liggéey doo when Facebook is my liggéey every single morning maa ngi Facebook so why you telling me that I don't have a liggéey oh you don't want that kind of liggéey that's why so bëggoo may liggéey Facebook moo tax nga yooyee suma liggéeyam Facebook mi ñàkk liggéey so li nga bëggoon mooy su ma xëyee dem si nursing home yi di fomp mairie tubaab bi seen nangam taanu my tripod bi good wala su ma xëyee dem sa supermarket ya di fomp wala su ma xëyee dem KFC di fry ganaar wala su ma xëyee ban façon liggéey laay war a mën a defar gannaaw loolu can't remember so now so good morning yéen suma followers yu baax yi te yaru yéen lay nuyu followers yu hopeless yi ni man mi def vidéo bi calm down it's just live so tey maa ñëw pour ñu wax mbiri garabi stress ndax stress dafa bëri si àdduna si léegi te li koy waral dafa bëri dalee ko ci góor gi may xas noonu ne lu tax ma click suma live vidéo bi man xamuma liggéey te live vidéo bi mooy suma liggéey toog moos dinaan suma kaasi wonjo
defar suma basaab ak ndox mu tàng di ko naan ci suma palanteer bi la click suma live vidéo di wax sangu ba set solu ba jag di def suma liggéey mu ne loolu suma liggéey man ma mu ne loolu liggéey so man maa war a dem di fomp tape fomp karo yeeka raxas bool ci restaurant yi anyway I've done all that finish def naa loolu noonu yëpp long time ago not now too old for that so suma liggéey bi mu ne du liggéey which is Facebook waaye man liggéey la si man Facebook bi liggéey bu am fayda la si man so moo tax ma di kaat so jàmm ngeen fanaan tey nag maa dikk bu ñu wax ci waxi stress so ndax stress soo bëri si àddina si fi mu ne ñu am jëkkër ñeeg ñu amul jëkkër ñeeg ñu am doom ak ñu amul doom ak gune yu ndaw yi sax fi mu ne bañ la wax ne la ma stress suma doom bi sax léegi moo leen fay wàcc school naan I have a stressful day di def nii ma ne ko oh my god yow fukki at ak ñaar nga am di stress kon man fu ma jëm su ma ko nee loolu stress nag muy commencé di kébetu nag explain ba jàpp faydaam di explain réew ma dee jàpp sax ma ne ko gën a ni muy amee lu ko stress kon de xaaral ma fàttali ma stress so tey garabi stress lay wax si stress dafa bëri si àdduna si léegi te lu koy waral dafa yomb like I said dalee ko si nit ki may xas noonu ne lu tax ma click live vidéo bi suma live vidéo bi ma jënd sama bopp suma iPad di fay sama bopp suma internet toog ci suma palanteera bopp bii ak suma toogu buñ suuli bi ma toog di wax loolu rek naqadi na ko man ñoo ci xas de so fi mu ne àdduna si lii tax nit ñi di stress dafa yomb ndax àdduna si fa jeex moo tax waaw nit ñi léegi fa naqadi deret te naqadi mbir tey jëf-jëfi lii mooy suñ problème dalee ko si man nag waaye man li tax man suma bos yomb mooy man duma dee téeméer su ma jëf-jëfee 2 minutes fàtte naa ko waaw lii moo dee dimbale so mais ñëw nag di leen wax suma secret su ngeen buggee dund si àddina si gudd fan ndax mer mu bari fay gaaw a rey nit fay faat bakkan mu ci caaxaande mer mu bari fay rey so mer mu bari fay joxe kansa ku ma weddi nga def sa research di joxe ay feebar ak a jos rey nit so maa ñëw ko wax leen garabi stress gi na dafa bari duma ko mun a wax yëpp waaye dinaa leen jox some ideas some clues nga xam ne yéen di ngeen have ideas te su ngeen usee technique yi mu leen di jox di ngeen gis ne seen stress bi dina wàññeeku ok so garabi stress bi xale mun na koo use mag mun na koo use so duut ay reen yu ñuy jël di xàmb di xàmb reen yaay naan de déedéet waaw duut ay perde xel la ak ni ngay doxalee àddina si nga wecc ko loolu rek la ak ni ngay gisee àddina si ni ngay gisee nit ñi ni ngay gisee picc yële di naaw sa palanteer ba sax nga wecc ko xam na ñoo xam ne picc yële di naaw sa palanteer ba ngay xool si palanteer bi nii fa leen di naqadi ñu naan picc yi danañ day sama palanteer picc yi léegi nga wax ñu day sama palanteer bi suma doom yi ñoo ko ginaa xiit suma doom yi xam nga doom yi bitim réew lañ lu ne rek man su picc yi dayee palanteer ma koo faale yéen yi ma kilin ko yéen yi ma bàyyi ko noonu su ma néew si ba gune yi naan moom xala day si gannaaw palanteer ma leen su lay naqadee ngay fomp ku góor ki moo day jóg di fomp mooy néew si boo xam ne ñoo xam ne konoon bi nga gisee picc yi nii rek doo sum picc yi danañ day sama palanteer goy crazy te fekk picc yi sax du saa yu ne la ñuy day palanteer wala buñ ko dayee day rek la nga fomp ko soo anyway soo nit ñi nga xam ne lu nekk fa leen di naqadi ak lu nekk rek ñu jëf-jëfi ba pare te bu leen dara naqadee duñ ko mën a génnee fa lay toog beneen naqat ñëwaat ñooñu laay waxal si ok so na ñun nit ku ñuuli loolu fu bëri si ñun te lii baaxut so loolu lay wax si tey garab yi naqat so balaa may pare suma garab yi naqat bi nag may play sama favorite song bi commencé nag leen wax ok allez ma play sama favorite song bi fecc ko pare suma takk ma woy bi xam nga man nit ñi fay may xasee desperate nit ñi ñu ne man maa desperate tey wut jëkkër ci Facebook bi moo tax saa yu ne may play takk ma soo ma tàkkee ñu sëy te man sax du ma sëy de man nga xam ne sëy naa téeméeri yoon mais ñëw rek naan takk ma te du ma sëy lu nekk la ma nit ñi di wax ci Facebook bi xam nga comme ni may waxee nit ñi lu ne ci Facebook bi rek moo tax du may naqari waaye man de loolu yëpp fañ ma ko wax te fekk man
man de ku ma takkoon ku ko ne ku baax nga dinaa sëy de waaye xam moo tax ñuy wax loolu mais ni man peñ ma xam te xam ne man duma sëy man di ku baax su ma takkee dinaa sëy waaye nag ku bon su ma takkee duma sëy sëy boo ñu xas ma téeméer yoonu juróom fukk ku bon su ma takkee duma sëy lu tax may war a sëyal ku bon ngir waxi nit yàlla tere su may toog suma xol bi tàng nit ñi ñoo koy fekkee so buñ ma xasee ba sonn noppi man maa faale seen xas te yeeram ko xas bañ jaale la nga noppi soo ma ñëw plee suma queen bis takk ma wéy bi ba pare soog leen a wax secret bi ne ci soo buggee xam happy life nooy def ngeen xam ko parce que su ngeen ko xamut ngeen di sonn àdduna dafa naqari saka àdduna léegi yii so suma takk ma wéy bàngoo ñu fecc ko ba pare soo ma takkee ñu sëy ñun bu ñu tàmbalee ba tey jii so këpp bi moom so obviously garab yi stress number 1 bi mooy nga yëngal sa yaram we soo ko doon yëngat di ko joggooral rek taxaw leen de naaj wi laa yéeg fa leer boobu yaram wu ne joggooral ci stress lay dëkk yaram wu yëngatu it di liggéey torop waaye du xam dara lum liggéey du ko gis ci stress lay dëkk est-ce que yéen may dégg walla déggu leen ma ngeen di seetaan rek yaram wu dul yëngatu ci stress lay dëkk yaram wu yëngatu it di liggéey guddee bëccëg te lu muy liggéey du ko gis ci stress lay dëkk liggéey te doo ko gis bii nii nag nekku ne liggéey xaalis rek laa wax sax de mun ngaa nekk di liggéey di am xaalis te xaalis bi yëpp yaa ngi koy fay ci njaboot yi ak mbokk yi walla ngay liggéey ci kër gi for exemple mbala ngay liggéeyal nit walla ngay liggéey ci kër gi di liggéeyal sa jabar yi sa doom yi soori ak sa jëkkër for exemple di togg balay raxas def yi nga war a def yëpp te kenn du ko gis kenn du la ci gërëm kenn du la ci sant yii yëpp luy stressal nit la walla ngay liggéeyal nit ne ci kër di dimbale nit or something ok so first number 1 bi lu dee def nit ki war a sawar mooy sa yaram wi nga di ko yëngat xaw ma lu tax nag waaye noonu lañu yàlla bindee yaram mu ne joggaaral rek sooy dox sax dox ndànk yow yegg taxaw dem yegg def li yegg def la leen di dal di ne jogg toog tëdd jot nga tëdd bët seen nga jóg yegg ne jogg sa yaram bi duy sawar xaw ma lu tax yàlla bindee ñu noonu dooy kontaan deep down inside so fu mu jaar nga jóg dox lu sori walla nga jóg def dara lu yënga sa yaram daf la day jox that energy exciting wow kind of a thing ok so number 1 mooy nga yëngal sa yaram bi number 2 looy liggéey danga ko war a gis waaw si xaalis la fexeel bul def xaalis boo liggéey rek jeexal ko yëpp yéele nga yónnee Afrique yéele nga jëndee yére yéele nga fayee courant fay ndox toog di xala ko moo tax ma def vidéo nu ñuy dencee xaalis def naa ko before su ngeen bëggee ma defaat ko si xolof ngeen waxal man naa ko defaat dafa important so by force su ngeen di liggéey ngeen gis xaalis bi tuuti waaw su dee liggéey xaalis la su dee liggéey si kër gi la tamit nga toog si kër gi par exemple di sëy di liggéey wala yaa ngi liggéey di def dara daal bon mu saritaay lu may mun a yuse mooy jigéen ñi dee toog si kër gi di sëy fu mu jaar nga gis li ngay liggéey waaw yéen su ngeen xamee jabar juy liggéey si kër gi toog fu mu jaar ngeen di ko gërëm di ko sant di ko won bu géel di ko wax tam ne ko
gërëm naa si li nga toog si kër gi di ma sëyal di togg di raxas di bale di yàq bi kon liggéey bu rëy la su doon bindaan mënoo koo fay te moo su boppam suy liggéey te doo ko gërëm dafay tax muy stress te su stressé du mën a def liggéey bu baax sax te dafay nekk di xuloog yow ka yuuxu ci kaw gune ka affaire bi yëpp daal jaxasoo so de leen dee gërëm seen jigéen ñi de toog si kër gi di togg di yàq bu leen dee xeeb wax naa leen lii ba sonn soo leen di gërëm di leen won mbëggeel di leen gërëm dafay tax jigéen ñi gën a sawar te suñ sawaree sëy bi dafay gën a neex liggéey kër gi gën a neex gune yi seen mbir gën a yomb everything rek yomb neex jigéen ju kontaanu si néeg dara du baax foofu leneen lu dee neexal tamit sa lu dee génne stress mooy nga jàng di bañ a téye mer di bañ a téye xalaat waaw par exemple su la nit defee dara wala nga jaar si dara dund dara loo xam ne neexul la bul dee xalaat foog ne sa àdduna jeex na bul foog ne rek man moom jeexal naa man moom suma àdduna jeex na man moom suma àdduna dëdëda you know wala ngay nekk di rus bul dee rus di xool di xalaat nit ñi lu ñu lay xalaatee ngay rus wala ngay xalaat ne su ma xamoon du ma def lii wala diw lu tax mu def ma lii yooyu yëpp soo ko xamee soo koy def doo mos a kontaan waaw parce que the reality is nit ñi for example comme let's say man for example yéen nu ma ñuy wax leen ne maa ngi seewlu su ma téeméeri sëy yi ma jaar noonu you know ma ñuy wax leen ko for example and stuff like that you know suma story yi ma dee share ok for example nga nekk di wax ne oh my god nit ñi de xaw ma tey you know xaw ma luñ may gisee or something like I don't know like ngay nekk di allow xam na ñun ñoo xam ne ñun ñu bëri parce que ñun nit ku ñuul yu bëri luñ def the problème is ñun nit ku ñuy bëri xam nga dañ dee mën a toog di wax suñ morom lu mu def a lot nit ñëpp ko dee waaye foog naa ñu nit ku ñuul ñun number one lañ si waaye it's just a human thing ok nit ñëpp ko dee but ñun nit ku ñuul foog naa ñu ko gën a man for exemple ñu nit ku ñuul ku si def dara lu bon lu nekk lu si bëri nga def dara ay suñu kool lu bon ku si def dara yenn yi du lu bon yenn yi daf dee nekk like mistake wala nit moo la ko def wala just life yenn yi na daf dee nekk lu bon yaa ko dee tey def ko for exemple but ñun nit ku ñuul yi ku si def dara rek for exemple ñëpp dañ ko dee yëg ñu si bëri parce que soo ko waxee kenn kooku wax ko kële you know moo tax ñu si bëri duñ dee ñemee wax sax you know so for exemple ñun kenn ku nekk su waxee ne you know man moo tax ñun ñu dee stress parce que ñun ñu si bëri ñu koo xam ne nit ñi xamaluñ la dara bëriwul si ñun xanaa ñun ñu dee daw i coono moo tax ñun ñu dee dawante nga gis ñun ñoo xam ne Gambien la wala Sénégalais ñuy dem di xam ay xarit beneen xeet di wax naan su ma xamee xarit Sénégalais dañ may xamal wax ko mbala jos ngay daw nit ñi ak go crazy waaye ñun ñu si dugalante ak i coono ñun ñu si dugalante ak ñun ñu si bëri ñun ñëpp xamante nañ ay secret for example or something parce que nit ñi dañ ko dee wax soo waxee kii ko wakkale for example du all the time but yenn yi daf dee happen so for example su ko defee ñun ñu si bëri ñu nga xam ne for example nit ñi xamal nañ la for example diw nga ne diw dafa nekkoon a jëkkëri diw wala diw dafa nekkoon a jabari diw wala diw dafa am doom ak you know jëkkëri jàmbur wala diw nii wala diw dafa leboon diw cuub fayu ko wala diw nii wala you know that kind of thing rek different way kenn ku nekk li ñuy wax si yow dafa wuute for example ñun ñu bëri nag ñun ñu xamee loolu noonu suñu bopp moo bëri ñun ñu dee wax ne you know nit ñi dee xam nañ suma nangam secret bi ma defoon par exemple nit ñi xam nañ ne man yéen dinañ foog ne man baaxuma so jarul sax may booda di baax lu ma baax tamit nit ñi xam nañ lu ma defoon parce que ñun africain ñu ngi si bëri waaye léegi ñu ngi change nag parce que àdduna bi léegi nu mu développé ñu ngi change waaye ñu ngi si bëri ñoo dee foog ne nit su musee def lu bon de kooku daste kooku dee still horrible duñ ko dee gisee like xëy na mistake la wala kooku noonu su fekkee ne bu mu ko doon def time bu du mistake sax kooku jàng na si léegi si mistake am parce que yow sa bopp yow muy xasee ni ki lu bon lu mu def yow sa bopp tam am na lu bon loo def loo xam ne tey doo ko defaat am na loo def in the past loo xam ne tey doo ko defaat te das jos xaduna noonu la mel nit ku toog di wax nit ne kii diw nangam la defoon wala kii nangam la lii ku ne yow boo ko seetloo xam nga ne yow sa bopp tam soo toogoon di wax sa bopp ne man lii laa defoon wala man lii laa meloon wala man lii laa musa def kon man baaxuma soo toogoon di wax loo sa bopp kon xam nga ne xam nga yu bëri yooyu wax waaye doo xalaat ne xëy na ni kooku noonu lu mu defoon mistake bu mu def man tam mistake bu noonu def naa lu ko raw wala def naa beneen mistake bu mel noonu wala
lu raw loolu wala beneen different kind of mistake somewhere else so léegi te man du ma repeater sama mistake yi so léegi lu tax may xalaat ne kii is the same that kind of thing or he aussi waaye duñ dee xalaat dañ dee xalaat rek ne kii nii wasi ko for exemple nga ne Ami Jobe sax ni la mel nii dëdëdë fairness parce que defoon na li xatam wala nangam fairness nga joj Ami Jobe rek move on to the next topic here so léegi for exemple def na si Ami Jobe pour muy xalaat ne man nit ñi for exemple xam nañ ne lii man mus naa koo def wala lii mus na maa dal man de ku dem nit ñi sax léegi ku dem nit ñi ñu ngi may foogee ku bon man nii wala xam nga soo def na si man rek léegi nu ma koy xalaatee di feel di di allow yu loolu noonu li may di feel bad di ñàkk happy so loolu daf dee tax doo happy so parce que ñun nit ku ñuul su la nit xamalee dara daf ko dee wax ko keneen ki wax ko léegi te loolu noonu si ñun la nekk ñu ni si bëri ñun ñi nga xam ne nit ñi xamaluñ leen dara xamut nit ku nit xamalu dara si ñun nit ku ñuul yi xamut parce que lu ñu la xamal di bu nga juddoo sax boog wala lu ñu xamaloon sa yaay sax ba tey dañ koy use di la ko xasee yow te loolu is nothing to do with yow sa yaay mistake bu defoon sax dañ la koy xasee so ñun ñi nga xam ne nit di ñu xas xam nga kon bëriwut te léegi ñun ñu nit di xas yëpp léegi su fekkee ñu ngi toog di feel bad about that xam nga duñ mën a happy so ñun ñu si bëri ñoo xam ne happy wuñ te xamuñ lu ñu tere happy ñu ngi sëy sax boobu xam jëkkër ju baax xam doom yu baax xam néeg xam everything so léegi lu la dese rek mooy nga happy enjoy sa sëy bi ak sa doom yi yee no why because yaa ngi xam things here horrible things that happened to you in the past and just things that people do or just things that people say that you don't like and stuff like that plus yaa ngi am sa xale war leen a look after sa bill yi nga war leen a fay sa xañ bi nga war koo togg sa néeg bi nga war koo bale too much things here so nooy def baax bi so nuñ mun a def rek mooy ñu bàyyi di xalaat ne nit ñi nii lañ may gisee wala nit ñi nii wala suñ ma gisee nii nag oh my god wala nii nit ñi who cares nuñ la gisee nit ñi the reality is yow sa bopp noo gisee sa bopp that's what matter nit ñi ñëpp suñ la doon gisee ku bon te yow nga xam ne sa digganteeg sa tray bàmmeel yow ku baax nga yow war ngaa mun a happy looy booda abaa nit ñi luñ la gisee nit ñi xamuñ la the reality is àdduna kenn mënta xam kenn yow rek yaay xam sa bopp kenn mënta xam kenn nit loo ko xam-xam xamu ko loo yàgg-yàgg ak nit xamu ko loo foog ne xam nga nit xamu ko sa bopp sax yow sa bopp sax léegi-léeg dooy xam sa bopp propre léegi-léeg da ngay def yenn yoo xam ne da ngay toog nga ne what the hell lu tax man ma def lii kon yow sa bopp sax xamoo sa bopp 100% waaye at least yaa dee gën a xam sa bopp so yow soo fekkee ne yow xam nga sa bopp te wóor na ne yow sa bopp yow nit ku baax nga yaa ngi xam clean heart fii yaa ngi nekk normal human being fii dëgg la def nga mistake in the past but everybody else did mistake and mistake yooyu noonu alaawu doo nanguwaat mistake yooyu continuer from now on mu wóor na ne nit ku baax nga kon yow sa bopp da nga war a kontaan sa bopp fii su fekkee nag nit ñi ñëpp foog nañ la ku baax par exemple waaye yaa ngi am secret yu bon yooyu def lu kenn xamul yow sa bopp yaa du war a mun a kontaan fii parce que yow sa bopp xam nga ne nit ñi soo gisee ñu bugg la xamuñ yow who you are moo tax ñu bugg la moo tax nga gis ne ñu xay nit ñëpp dañ leen di bugg ñu nekk xëy na borom xaalis wala ñu nekk borom féem wala borom daraja wala nangam nit ñi bugg leen ñu jékki-jékki rey seen bopp ngir stress wala jékki-jékki xam dara lu leen naqadi ba tax ñuy dund si yeneen dundin yoo xam ne parce que ñu ngi am ñoom seen bopp bugguñ seen bopp fii ñun ñoo leen bugg rek waaye ñoom bugguñ seen bopp parce que xëy na xam na xalaat yi ñu xamee yu bëri comme xalaat yi may wax nii ne nit waru koo xamee xalaat yi nit def na la dara in the past oo xalaat yi nit ñaa ngi may gisee nii oo xalaat yi lu tax di lii xaw ma ko wala lu tax lii daal ma wala nga xam ne dañ xamee the guilt of nit ñi xamuñ ñoom who they are wala just ñu ngi jël life di ko gisee another way round aduna bi dafa easy pour nga gisee ko another way round loo xam ne ida soo reyu sa bopp danga fi dund ba dee te doo ma sa happy ñaar yooyu ngay xam ida da ngay dund ba dee te doo happy wala nga war a rey sa bopp te aduna jaru ko parce que ñu ñëpp benn aduna rek lañ xam so the quicker nga dund ko happiness nga dund ko life xam nga normal and free the better bul dee xalaat nit ñi nit ñi de ku dem nii lañ may war a gisee wala nit ñi lii wala nit loolu nag doon nit ku ñu redd tubaab sax daf ko dee xam ñun doomu adama njaay yëpp a dee xalaat guilt boobu noonu soo defee dara lu bon wala nit def la dara lu bon yéen da ngay gis ni ko xëy nit ñi dañ koo réeb sax boog daanu si kawam nit ñi yëg ko di ko xasee ne ko yow lu tax ngay dañ la réebuñ la wala su fekkee ne dañ ko réeb ngi nekk xale sax ñëpp xam ne dañ ko réeb par exemple ba tey dañ ko koy xasee useless idiot bi la nangam comme ça man am na ko ma doon xas suma alimarage bi alimarage boo xam ne maa ngi nekk xale bu ndaw ñu maye ma what that got to do with me lu ma si xase waaye ba léegi dana si man léegi par exemple ma ne oh my god man man de duma dara si suñu société bi wala nañ may xasee ne taxoon ma say xale te loolu suma fool par exemple dana si man léegi nu ma koy gisee par exemple yee di alaaw soo nit ñi dañ la dee mun a xas even su fekkee loolu du sa faute
parce que nit ñi doomu adama njaay the reality is dafa am nit ñoo xam ne dañ really mean and horrible most of the time soo gisee ñu nekk really mean and horrible because ñoom seen bopp tamit kontaanuñ. This is just the reality. Even su dee man maa ñëw sax di mean si yow di horrible si yow from nowhere it's because kontaan moom moo tax that's just the reality. So wax naa leen ko téeméeri yoon sama page bi even though dama dee ñëw di attack lawyer Darboe or something, you know, anybody that I feel like attacking sometime when I feel like they're doing something that they should find a barrage. But this is just the reality. So nit ñëwee di la attack about something, they're not happy. It could be they're not happy with yow lu nga def noonu or they're just not happy in life in general. This is just the reality. So jaru yow nga koy jël too personal ba yow loolu di la yàqal sa àdduna. You see what I mean? Bul ko nangu. So su la nit attaqué about something, for example, either daf la call ngeen xuloo or mu just attack la about something or social media attack or personal attack or or just nit def la dara lu la naqari daal either dañ la tappale or ñu fenal la or wonuñ la mbugeel buñ la war a won or it could be anything. Bul allow dëgg la daf la day naqari parce que nit rek la fu mu jaar mu naqari la at the minute straight away waaye trial nga move on quickly. Bul nangu naqar woowu stay ngay xalaat ngay duplicate naqar bi da moo ngay xalaat rek beneen ki area di ñëw soo xalaatee 1 2 ñëw nga xalaat 2 3 ñëw nga xalaat 3 4 ñëw xalaat 4 5 ñëw 6 ñëw na soo sa xel bu nga xam ne dafa négatif daf dee sax comme ay reeni garab man noonu laa ko gisee da moo ngay xalaat rek muy gën a koona yi di la ubbil buntu yees waaye soo xalaatee positive nga ne ok kii defal na ma lii whatever that is but that's it xëj na noonu leen mel wala xëj na dafa am lu leen naqadi keroog moo tax ñu def lii wala xëj na dañ foog ne man parce que léegi am na nit ku lay fena wala mu tappale la xëj na xamut la yow propre xëj na nu mu lay gisee si xelam mi ak yow ki nga nekk du benn parce que like I said nit kenn mënu koo xam sa rakk sax danga ko xam wala sa mag wala sa best friend wala sa jëkkër wala sa jabar xamut la mu ngi lay jooj si xëj na nu ngay waxee ak moom wala xëy na sa kanam gi mu ngi koy xool di la jooj wala soo toggee sax wala soo taxawee sax wala sooy toogee sax mu ngi lay xool di la jooj fekk xamut yow fii lan la ban façon nit nga soo léegoolee nit ki su la understand di la xoolee another way round daf dee link tu lu tax nit ñi di tappale nit ñi wala xam nga di fenal nit ñi I don't know how to explain it but it all link like because xamuñ la so because xamuñ la dañ dee foog ne xëj na yow deserve nga loolu noonu parce que xëj na yow waroon nga leen a dimbale xoo leen wala xëj na yow waroon ngaa def lii defoo ko wala xëj na yow sax nii nga mel fekk it's not like that I don't know if you guys get me because yéen yu ma dee bëgg a explain yëpp du ma ko dee mën a explain like the way I think I should explain it but hopefully you guys get me so it all link so jaru yéen nit ki def la dara for example ngay xalaat ne xëy na man moom dama unlucky rek man suma xaduna man fu mu jëm man moom dama unlucky man sonn naa lii ak lii dal na ma and then kii tamit defaat ma lii and then kii defaat ma ne no move on from it nga xalaat ne xëy na is either kooku noonu dafa def mistake o kooku noonu xamut la moo tax mu def la lu mu la def or kooku noonu dafa jos nekk nit ku bon def ko on purpose because the reality ñetti yooyu yëpp benn bu nekk mun na see am that's the reality saa wu la nit defee lu bon lu ne ñetti yi yëpp benn bu nekk mun na see am mun naa nekk daf la xamut moo tax mbala mun naa nekk dafa nekk ku bon in general mbala mun naa nekk ne dafa nekkul in a good mood that time bu mu la ko doon def mbala mun naa nekk mistake ñeent yi yëpp moo benn mun na see am waaye yow muñ ko def doo ko dee gisee noonu nu ko dee gisee ne mooy kii dafa bon that's it I'm done ba pare also da nga ko dee gisee ne I'm not lucky I'm done what is it with my life tey problème bale ëllëg problème bale man moo suma àdduna du ma mos a happy non sooy xalaatee noonu rek sa weakness bi dafay gën a yokku ngeen naqar bi di gën a yokku saytaane naan la waaw yow kay lokki woo yow moo sa àdduna du baax mu ba nga juddoo ba tey gisoo nangam bi andeen nangam bi gisoo nangam bale andeen daaw nangam bale gisoo déwén lële yow déwén jéeg sax liy xew si moo raw yow xaaral rek yow àdduna pareegut ak yow sax yow kay àdduna moom yow kay taxawal so different xalaat yi di ñëw ngay gën a soo fu mu jaar rek nga Philip soo yeggee nit ki daf la tappale xaalis wala nit ki daf la wax lu mu la war a wax wala nit ki daf la jow yu bon wala def la dara loolu naqadi torop dafa des ci nit ko kan la su fekkee nit ko ku close to yow la famille bi ma boo xam ne la nit ko xam ne daf la jël teraanga xam nga am na ñoo xam ne dañ la di jël teraanga lu bëri benn bés rek ñu def dara ba mu naqadi la soo jarul nag loolu rek war a yàq teraanga bu yàgg bi yëpp danga ko war a wax ak moom about it bu ko nëbb wax la moom ngoon ko ne ko nangam bu nga def naqadi na ma torop
te xamul lu tax nga def ko expect ma ko woon from yow for exemple su ko defee borom explainal la ngeen communiquer ngeen baluxante xàq ngeen move on ngeen continuer parce que the reality is yow doo mun a xam xarit wala mbokk wala doom wala jëkkër wala jabar koo xam ne du la mus a tooñ this is the reality let's talk just for real life du mun a xam te doo mun a wax ne saa wala nit tooñee rek nga daw ko jomp dem sa keneen ka mu tooñ la nga daw dem sa keneen ka mu tooñ la nga daw dem sa keneen ka su yàggee rek nga tëj bunti yëpp toog yow kenn tëj sa bunti yëpp lock sa bopp si prison du mun a dox lay daal fu mu jaar sa doom yi nga jur sa dañ lay tooñ bu mag laa la wax waaw dafa des yan façon doom nga xam waaye yéen ñi mun nga xam doom mu nekk doom bu baax si yow di la diggal di baax di yaru benn bés mu def benn mistake boo xam ne mun nga ko si xuus sax soo nekkee beneen façon yi parents so des na si yow nga toog wax ak moom nga move on so xarit noonu jëkkër noonu mbokk noonu tooñ nit bonut continuer di tooñ nit ki moo bon nit ku du tooñ nit xamul te nit ki soo nekkee moom si relationship boo xam ne da ngeen close fu mu jaar nit ki tooñ la du nekk benn yoon sax du nekk ñaar waaye dafa des yan façon tooñ la su dee tooñ yu bon la te xees te borom continuer ko di ko repeat loolu kenn mënu koo muñ loolu su boobaa borom dafa bon si yow waaye comme one mistake nii one or two mistake nii nit def ko warut a tax nga jël naqar wu xenu ko wala nga bàyyi nit ki daw wuti keneen waru koo tax this is the reality so kuy def noonu tam doo mun a kontaan kuy def nit ku la tooñ ku ne nga daw wuti keneen kële tooñ la nga daw wuti keneen doo mun a kontaan parce que keneen koo dem dana la tooñ doo mën a xam nit ku la du tooñ ba àdduna tukki muy sa doom muy sa jëkkër muy sa xarit muy sa mbokk muy sa boss at work yàlla sax daf lay tooñ su ko neexee mu rey nit ki nga gën a bëgg te mënu si dara ah waaye xam nga si ñun loolu du tooñ parce que moom yàlla la lu ko neex def soo àdduna ku la du tooñ xamut mënoo koo xam nit koo xam ne kenn du ko tooñ xamut so bul sona sa bopp sax who the hell are you ba kenn du la tooñ nit rek nga fu mu jaar nit ñi tooñ la waaye nag def na si yow nga muufoon nga xam ne yow sa bopp danga dee tooñ ñeneen nit ñi yow sa bopp xam ne nit ñu bëri ñoo tooñ yaa ko du bàyyi xel rek parce que ñun doomu Adama Njaay dañ dee bëgg di jël nit ñi ñu tooñ ñi parce que tooñ nga neexul nga ñu koy collecte waaye nit ñi nga xam ne ñun ñoom lañ tooñ dañ ko dee fàtte ba pare nit ñi nga xam ne tamit defal nit ñi lu baax dañ ko dee fàtte par exemple dangay nekk ak nit xarit wala dara mu defal la lu baax lu yàgg benn bés mu tooñ la rek nga sànni yu baax yooyu yëpp ngeen jeexal yow yàlla mi nga xam ne moom nga yaakaar pour àllaaxira soo dee mu baaxal la est-ce que su yàlla waxoon ne yow lu ma tooñ yëpp xool ko that's it I'm done with you konoon ndax yow di nga toog di xalaat àllaaxira di xóob ne àllaaxira di nga dem àjjana non sa doom yi nga jur sa danga leen di tooñ sa xarit sa boss nit ku du tooñ ñi xamut ku dëggu laa wax de xanaa ngay pretend dinaa fekk di waaye ku dëggu ku du tooñ ñi xamut fu mu jaar rek nga tooñ ñi ki su fekkee ne sa xarit la sa jëkkër la sa jabar la fu mu jaar rek nga tooñ ko parce que mun nga koo tooñ sax si ko nga wax ko par exemple nga ne Ami Jóob yow yaa bëri wax rek dëgg la yéen ñi dama dee bëri wax ma so de time but for exemple man mun naa jël personne dafa des si man nu ma ko gisee xam nga Ami Jóob yaa bëri wax su ma ko waxee tey man des si man ma jëlee ko mer wala ma ne wax nga dëgg man moom su ma sayee ak maa mun a bëri wax ma fàtte ma mu bon man nga loolu du ma naqari parce que man moom jóg sa sayet man pour nga mer la ma yomb man àdduna bii nu ma ko dee gisee ak nu ko nit ñi di gisee bëriwul yombut dafa xuute but am na ñoo ne soo leen waxee par exemple luñ bëri wax dañuy mer nga dégg why you telling me that am bëri wax de how dare you nga fekk wax nañ la dëgg bi yow bëri wax but that doesn't mean that you're horrible or something you're just bëri wax life is like that ñenn ñi dañ noppi ñenn ñi bëri wax so what is life ñëpp duñ mun a noppi te ñëpp duñ mun a bëri wax di waaye but am na ñoo ne lu ndaw rek dañ koy jël personnel so moo tax may la nit mun nga koo tooñ easily te doo ko yëg nekku ne nit ki loo ko tooñ jaxaraan par exemple nga wax ko rek si nga ko tooñ déedéet yu nga ko tooñ nga wax si gannaawam sax tooñ nga ko boobu nga ko gën a tooñ soo waxee lu bon lu xees si gannaawam loo xam ne bu taxawoon tey ku la fay junni sax doo ko wax su boobaa nga ko gën a tooñ soo yow sa bopp tam danga dee tooñ soo danga war ku la tooñ yi nga baal ko ku dut baxal du mu sa kontaan ku dut baxal ba pare te du fàtte luñ ko def di fu mu toog xolam bi ngëñ du ma sa kontaan ku yaakaar ne tamit dafay xam nit ñoo xam ne duñ ko mas a tooñ du ma sa kontaan ndax understand ngeen lu may wax nii waaw gannaaw bu ngeen xamee yooyu doon yëpp ma ñëw si last one yi bala may ñëw dem because dama pour dem so last one itam mooy ku nga xam ne daf dee bugge ku buggee du ma sa kontaan parce que loo xam rek bugg la neen lu ko raw loo xam rek bugg la neen lu ko raw ku dee toog tamit di yàkkamti adunaam di bugg dara bugg koo xam right now du dee mu sa kontaan loo bugg a xam lu ne soo ko buggee xam right now
the chances are very slim that you will have it the correct way. xam ne ñoo xelal si wàllu koo xam ne lu mu bëgg a xam lu ne daf ko dee bëgg a xam léegi-léegi pour mu xam loolu noonu lu baaxam yombut parce que dara loo war a xam léegi-léegi rek lu bon nga dee xam most of the time parce que dara lu ne lu baax la dafa jafe dara lu ne lu baaxam dafa jafe comme nag xam ngeen li may wax nii so dara lu ne loo bëgg te yow bëggoo xa dem nga wut ko the right way wala nga bañ a yàkkamti nga yàkkamti ko rek tër dem doo ko dee mun a xam bu baaxam xanaa nga xam saas dëgg su dul loolu doo xam bu baaxam parce que yaa ngi yàkkamti yu njëkk a ñëw rek nga jël ko whatever that is. It could be liggéey it could be anything nag it could be liggéey it could be love it could be anything néeg booy wut moto anything rek in life ok fu mu jaar nga xam li nga bugg nga set sa goal si nga teg sa time nga wut ko the correct way nga try at least di nga am 90 or 80% chance of soo ko amee dangay am bu baax bi waaye soo tëbee rek dama bëgg lii de daa set dama ko war a xam right now daa ca ay dama bëgg lii de man lii laay wut ay dama bëgg lii de su ma ko xamul daa ca li nga non suy kër ngay jënd sax boo koy jëndee noonu li si bëri kër gu bon lañ lay jaay so bum fu mu jaar nga bëgg dara bind ko xam ko lii dama ko jàng da la da hard way de parce que man mii dama nekkoon very africain comme yéen ñi si bëri lu ma bëgg rek dama ko war a xam right now acca nga noonu laa meloon waaye xaduna moo ma jàngal ne fu mu jaar nga change xaduna fu is about changing jokes aside fu aduna is about changing ku du def mistake xamut ku du dund xaduna the wrong way oo nga xalaat ne I shouldn't do xaduna like this xamut waaye yow dang dee reverse nga think again nga reverse nga wax sa bopp dëgg bi nga think again nga getting knowledge xaduna is all about getting knowledge tamit bul dee toog fi nga toog rek nga xem fii rek every time ngay jooy di sad no danga war a getting knowledge because knowledge is everything soo geree lot of knowledge about life doo nekk nit ku xam naqadi dara nit ku mer nit ku xam knowledge foo ko fekk about life du dee mer xamu leen loolu nit ku xam knowledge dëgg about life daf dee chill and relax sooy jomb dafay toog di la ree joog sa side xam nga lu tax parce que xam na lu mu xam si xaduna xam nga naka la lay expliquer lii nii but dafa important trop pour ñu wut knowledge about life dafa important pour ñuy upgrade di getting knowledge buñ dee jël suñ time yëpp di ko spend di seetaan dara it could be man ngay seetaan or Nigerian movie or something loo xam ne doo si jàng dara lu baax soo si jàng sax du nekk lu positif like daf lay jàngal just loo xam ne dafay tax sa xel bi di you know no dangay jàng getting knowledge sooy def loolu noonu sax par exemple sooy seetaan loo xam ne baaxul sax parce que suñ mind bi daf ñu délecté ñu seetaan negative stuff and loo xam ne baaxul si ñun doomu aadama njaay noonu la mel suñu xel mi daf dee bëgg lu bon so kenn mënta ne du ma toog du ma seetaan lu bon de du ma seetaan lu wata seetaan ngee let's just be real loolu kenn mënu ko waaye soo koy seetaan tamit bu si dëkk bu si chronique soo ko seetaanee tuuti rek move on switch nga dem wuti lu baax lu positive you know getting knowledge you know or just do nothing read a book or just do nothing or go for a walk listen to nice music or just go and cook your favorite food and eat it do something do not just stay there and start watching it all day and just going crazy no because am na yenn yooyu seetaan lu bëri dafa yàq sa xel mi nu muy xalaatee ak nu muy gisee àdduna si danga day nekk beneen nit ki lu muy seetaan ak lu muy gis ak lu muy dégg dafa important si happiness am so nit ku du mun a kontaan mooy nit koo xam ne daf fu mu toll mu ngi seetaan lu koy merloo wala lu bon wala lu sad wala lu evil nit kooku moo du mun a kontaan tamit nit ku du mun a kontaan again mooy nit koo xam ne moom dafa foog ne kenn waru koo rong waxoon naa loolu noonu aliya dama koy repeat waat nit koo xam ne dafa foog ne kenn waru koo rong mais ni moom moo raw yàlla nit kooku du mun a kontaan parce que nit ku nit du rong xamut nit ku du mun a kontaan tam mooy nit koo xam ne dafay def dara ba pare te day na confident buñ koy def gëmuñ ko dañ ko doon def because of lii wala because of lële waaye gëmuñ ko nit kooku tam du mun a kontaan fu mu jaar ngay def dara loo xam ne danga ko gëm xam nga si confident nga gëm rek nga def ko nit ku du mun a kontaan tam mooy nit kuy déglu waxi nit ñi nit koo xam ne yow loo bugg a def bàyyi foos nga déglu waxi nit ñi ñu wax la ne def ko oo bul ko def waxuma ne bul déglu waxi nit ku du déglu waxi nit tam du mun a kontaan it's complicated it's hard to explain all dafa am certain nit ñoo xam ne yow nu ngay dundee ak ñoom yow di nga xam ndax nit ñi dañ la bëgg genuinely ndax nit ku baax la si yow ndax lebal na la teraanga saka nit koo yàgg xam ay xat soo am na yenn advice yu mu lay advice yenn situation yooyu nekk fu mu jaar nga déglu soo dégluwut di nga jooy so
it's like that. It's difficult to explain. fu mu jaar nga seek advice yenn décision yoo war a jël si life loo xam ne is really a mega big decision fu mu jaar nga wax ko ak nit ñi nga xam ne dañ important to your life pour nga wax ak ñoom. fu mu jaar suñ la advice nga xalaat again nga think again te yenn yi da nga war di jël seen advice. This is the reality. waaye soo déggee ma ne nit koo xam ne fu mu nit waxi nit ñi rek lay déglu mooy nit nga xam ne golo gong ko wax dara rek mu dégg mu gëm. For example, tey nga call ma ne ma Ami Jobe yow di sangam laay gud la rek for example it could be one of your my follower for example call ma yow di sangam daf di seetaan sa vidéo yi waaye laay gud sa mbir keroog nanga ma nanga doon wax sa mbir for example te fekk ko noonu koo xam ne la xàmmee naa ko for example si mu may seetaan rek ma ñëw ut borom turam rek block ko for example ay léeg-léeg la xaaral ma ñëw block non mun naa nekk yéen nii de opposite yéen nii nit ki sa fam dafay toog di wax lu bon si yow mu tiit foog ne danga ko déggee si ñeneen mu ñëw wax la xam loolu daf di xam suñ community mbala su fekkee ne kooku noonu dafa wax lu bon si yow sax for exemple mu ñëw wax la ko moom foog ne daf lay defal lu baax yéen ni is not always lu baax ngay defal nit soo koy wax yeneen jëw yu ndaw yi ngay dégg nit ñi di wax nii because the reality is for exemple moom nit mën na maa jëw tey ne Ami Jobe moom nekkew si Facebook lu fecc rek wala nangam wala just you know ridiculous and wala Ami Jobe wax na fi story ne nii for exemple mun nga maa joojee for exemple jooj boobu noonu xëy na taxul ne xëy na yow da nga nekk evil person ba ma la war a block for exemple de waaye xëy na xamuloo ma comme lu ma explain earlier on lu ngay gis si media bi nii rek loolu ngay xalaat ni kii waa jigéen ban façon nga nit la jigéen bu bëri wax ba pare saa yi nekk mu ngi Facebook di combri lu ko neex def lu ko neex wax like who is this nga naan oh my god kii de xam naa ne si must be just ku sañ ta rancang ta idiotic ta just hopeless so mun ngaa joojee because of personality bu ma la jox parce que man sama personality si Facebook bi noonu la dama dee ñëw sometimes as lu ma neex wax rancang whatever you call me find the barrage so su la neexee nga jooj ma loolu for exemple so nit ñi dañ dee for exemple jooj nit according to nu muy solo wala nu muy waxee wala lu ma sa def lu yàgg wala something wala lu la nit wax si moom wala nga xool ko rek xalaat ne kii they arrogant they rude they think they better than somebody wala so nit ki def dee easy pour mu jooj nit doo seen min yéen ni ne dafa evil moo tax man lu ma dee def nag mooy most of the time soo ñëwee si ma random li nga start join ni dama dee wax ne that's not right you shouldn't have said that because maybe you were talking when I was in there with this person when they saying also saka su ma xamut nit ki moom su ma nekk suma xarit nii su ma nekkul close ak yow dama dee teel a put off waaw so dama dee wax in a way like du ma la ko dee put off in a horrible way waaye dama dee wax in a way ba nga xam ne ba nga dee da ko defaat like ko suma yenn followers xam na sama benn follower ba léegi daf ma si respect daf ma call di ma jiwal keneen koo xam ne daf dee def vidéo ni man waaye like ko lu ma ko wax ma ne ko ne danga may seetaan di seetaan kooku noonu seetaan daal rek su fekkee mu ne bëgguma kooku noonu ma yow laa bëgg parce que kooku noonu yow sa vidéo yi moom moo is better yow danga dee jàngale kooku moom ma ne ko lëkk lu ngay wax ni si man ne man nga bëggoo kële am na ñeneen hundreds of people ñoo xam ne ñu nga ne man bëgguñ ma kële lañ bëgg whoever that kële is because man dama dee job sama vidéo yi so bul ñëw di wax ne man danga ma bëgg because sama vidéo bëggoo that person wax ma rek ne dama la bëgg yow sa vidéo yi I like it Ami oh my god I love you am your number one fan comme suma yeneen fans yi ni ñu ko dee defee waxal loolu rek enough you don't have to bring somebody else in the topic and nga ne ma kële ne le moom xam na keneen ku dee def vidéo tam diw sàngam waaye bëgguma mbiram de parce que moom vidéo am yow sa vidéo mooy why do you have to even bring this person into the topic why I'm supposed to feel good and be like I'm the champion on Facebook the best person on Facebook ñeneen ñi dañuy jàpp I'm the best Facebook live person no I know I'm not the best Facebook live person at all because I always scream and talk so fast and going crazy and just jumping off a barrage on people all the time. So why, although I do give common sense sometimes, I do give good advice, but most of the time dama dee jump bridge yuuxu wax lu ma neex. So how am I the best person on Facebook? But so ñun nuñ dee jëwlantee yéen ñi nuñ dee jëwee soo gisee may explain lii pour ñun ñu xam suñ culture bi ak suñ ak ñun ñu mun a xam ni ñuy diile ak ñun ak xaduna so ñun yéen ñi nuñ dee jëwee nekkul dañ koy def bi ko dañ bonde dañ koy def pour bégal nit ku ñuy waxal foog ne suñu waxee loolu daf ko war a bégal waaye yéen ñi is because nit kiñ dee waxal moo dee feel happy suñ la jëwee si yow suñ jëwee keneen si yow lii yëpp dama ko jàng over the years of getting different knowledge
ñun nit ku ñu si bëri soo gisee ñun ñu mun a jëw su nit dee jëw si yow danga dee kontaan comme ça man tey mënoon naa su ma ni ko waxee loolu ma ne ko really wax nga dëgg kay ko kay vidéo bi naa nga wax nga dëgg kay you know mu ne waaw man mu tax duma ko dee seetaan yow rek for exemple ñu continuer di wax mbiri kooku noonu for exemple su fekkee xamal na ko yeneen jikkoom yu ma xamul sax mu ñëw wax ma jikko yooyu man tam ma naan ko dégg la waxal waay dégg naa xam si jikko kooku noonu for exemple ñu xend si wax boobu ba ngoon instead of just talk about normal topic. For example, mun na ma ne ma Ami Jobe yow sa vidéo dama ko like trop danga dee give good information yenn time waaye danga war a wax slow danga dee wax too fast man xam naa dama dee wax too fast so I try to talk slow but can't what so for example mu wax ma dëgg bi ne ma waaye dama bëgg ngay wax slow wala sooy wax English rek nga wax ko sooy wax olof rek nga wax ko te bàyyi làkk yi ngay jaxase wala bàyyi sa fecc yi nga dee def wala sa makeup bi yenn yi soo waree serious just like for example mu wax ma dëgg about the videos wala mu ne ma for example how is life in Scotland how is life behind the videos you know like try to get to know me but no straight away Pam I like your video but I don't like the percent video I was like what the hell man ma ne ko ne yow lu ngay wax ni keneen tam ku de mu ngi wax loolu dafay dem si keneen nit mu ne ko ne man like naa sa vidéo waaye like moom Ami Jobe bi ko Ami Jobe daf dee parare di yuuxu rek so borom daf ma si respect mu ne ma Ami Jobe dëgg respect naa la tey soo nekkoon keneen di nga toog fii ñuy wax mbiri kii ba all day waaye yedd nga ma won ma ne warumaa def loolu noonu mun naa laa wax sa mbiri vidéo yi rek te bañ see indi keneen te ba tey it merexuma la te tey laa la gën a téye gore nga dëggantaan ba nga loolu noonu soo gisee ma di ko wax nekkoon ne dama leen di wan ne dama baax no I'm not better than nobody waaye dama leen di wan ne follow boobu nag su fekk mu ngi may seetaan ba tey su gisee vidéo bi dina xam boppam dina xam du mu sa fàtte lu ma ko defal noonu xam nga lu ma ko defal beneen yoon su xamee beneen xarit wala mu xam keneen nit ko bugg du ñëw rek ne ko bugguma kële ne la yow laa bugg dina ko wax ne rek bugg naa la ñu takk baat ñoom ñaar rek finis ñun ñëpp suñ doon def ku ñëw si ñun pour attaque ñu pour yëfi keneen parce que koo xam ne du suñ xarit xam nga jigéen ba su doon suma xarit du ma mun a def loolu su doon suma best friend par exemple ñëw rek ne ma dëdëda du ma mun a ñëw rek waxam moom noonu das let's just be real but xëy na dinaa doon waxam moom in a way ba mu xam ne lu mu wax nii par exemple waru koo wax waaye du ma doon di ginaat up front ak comme nu ma def ak kële ñun ñëpp suñ doon def jàmbur wala su dul jàmbur sax koo xam ne dafa xaritoo ñun waaye nekkul too much xarit su ñëwee commencé di wax keneen si lu bon ñun ñëpp suñ ko doon altu not altu in a rude way but altu in a clever polite way altu in a yaru way won ko ne ko lii nii ñun ñi kuñ ko defoon du ñu neex boot nangam konoon suñ société bi na wàññeeku soo gisee may wax mbiri lii daf dee tax lu ñu stress lii yëpp si lu ñu stress la bokk ñun ñu si bëri dañ dee stress bi ko dañ dee xalaat ne nit ñaa ngi may xasee lii nit ñaa ngi may jëwee lii nit ñaa ngi may xasee lii nit ñaa ngi may jëwee lii écoute bu góor oo jigéen daf dee stress nit tubaab bi sax daf leen dee stress koo xam ne def na dara te àdduna bi xam ko di ko xasee daf leen dee stress ba ñenn ñi dañuy rey seen bopp this is the reality so dafa important ñu xam naka la ñuy wàññee loolu noonu ak naka lañ koy jëlee ñun ci suñ bopp ñun nga xam ne nit ñaa ngi wax si ñun lu bëri nit ñi duñ wax si ñun xamut waaye dafa xam ñun ñoo xam ne ñun ñi nga xam ne lu bëri lañ dee wax si ñun parce que li ñu xamal dafa bëri loolu mooy différent but ñun ñi nga xam ne kenn waxul si ñun xamut so damay ñëw dem but like I said this topic nañ ko finish another time so I hope ne understand ngeen lu may because dama dee wax so fast like per but hopefully dégg ngeen lu may wax so ku dul happy daal mooy yu ma lim nii yëpp mënuma koo limaat yéen ñi nga xam ne ngeen ñëw fekk vidéo bi is already on ngeen su ma paree dinaa def vidéo bi YouTube ngeen déglu ko ngeen understand su fekkee lu may wax gaaw too fast par déggu leen ngeen waxal ma next time dinaa try ma tekkat di bread ori tubaab bi ma ji ma wax ori gars yi dal xam nga man ak daal démb ak daaw lañ but so nañ leen jël àdduna too easy and relax because àdduna bi dafa gàtt kenn xamut kañ ngay dem dangay gis nit koo xam ne feebaru dara jotu ko xëy dem liggéey du wàcc it could be accident yàlla traité ko it could be anything nga gis ni koo xam ne mu ngi feebar dana fi dund téeméeri at du dee nga gis ni koo xam ne dara jotu ko mu jékki-jékki balaa ñu wax ñaari at ñetti at mu dee so yal nañ yàlla musal ci fan wu gàtt waaye fu mu jaar rek ñu dund si àdduna bi ak happiness ak relax ak happy nit ku dul happy tam mooy ku dul hóolu kenn loolu mooy suma last topic bala maa dem ku dul hóolu kenn doo ma sa happy fu mu jaar nga xoolu nit ñi luñ la bitré rek fu mu jaar rek nga xoolu nit ñi parce que the reality nit ñu baax ñi ba tey ñu ngi si nit ñi this is the reality
nit ñu baax ñi ba tey ñu ngi si nit ñi dañ bëriwut nag waaye ba tey ñu ngi si nit ñi fu mu jaar nga xoolu nit ñi lu métti métti xam naa ne dafa métti parce que man mii dama di am problème boobu noonu saka góor ak maa mënta xoolu góor wax naa leen ko ba sonn ngir yi ma jaar yëpp but fu mu jaar rek ñu try di xoolu nit ñi because the reality is nit ñu baax ñi ba tey ñu ngi si nit ñi bëriwuñ waaye ñu ngi si nit ñi waaye soo xooluwaatee ñëpp rek puus ñëpp dangay puusaale ñu baax ñi te su boobaa yow yaa du kontaan yaay dëkk si àdduna bi di sad di feel bored di feel sad di feel guilty because yaa ngi puus nit ñi ñëpp mooy ne yow naqar wala nit ñi def fàttewoo ko moo tax wolootoo nit ñi so because fàttewoo naqar yi doo mën a kontaan nit ku du fàtte naqar du mës a kontaan ndax naqar neexut moo tax mu tudd naqar soo léegi soo ko waree dund bët bu set nga di ko dund di ko fàttaliku doo mën a kontaan fu mu jaar nga fàtte naqar wi nga muufoon nga xoolu nit ñi nga dugalanteeg nit ñi again nga su dee da nga war a am xarit bu xees fu mu jaar nga am xarit bu xees su dee da nga war a seeyaat wala nga war a def dara bu ragal fu mu jaar rek ngay try su yàggee rek di nga meet the right people ok so nit ku du kontaan tam mooy nit ku dee give up loolu mooy last one bi bala may dem so nañ leen try ñuy bañ a give up nit ku du kontaan non bi mooy last one bi nit ku du wax dëgg nit ku du wax dëgg moom du mës sa kontaan ba àddina tukki boobu mooy last one bi nit ku du wax dëgg bu yàlla sàkk sa fen bu xees dana ñëw xam nga fen moom bal la nga koy sànni mu ñëwaat dal la dafa des kay ñaata xat lay jël balaa ñëwaat yenn yi fa lay dal straight away yenn yi mu yàgg waaye mu ngi ñëw de lu mu yàgg-yàgg dana la wut ba fekk la fa nga toog mu dal la waaw so sooy fen foog ne ndax yow da nga clever wala yow da yow you need to do this because no xamal ne fen ba dana ñëwaat si yow cok dal la te bu la dalee ak ay métti moo raw xeeru lasper katapo so fu mu jaar rek ngay wax dëgg kenn ku dul fen xamut ñun ñëpp nit lañ waaye bul dee fen torop parce que as you grow older soo demee bay mag bul dee fen torop bul dee del hardly fen del toog lu yàgg lay ay xat sax laa bala ngaa fen boobu waaye di xëy di dund ci fen di fen mel ni ku dof doo ma sa kontaan ndax fen yi bu ñëw rek bu teer rek morom ka teer ba nga fenoon daaw ñëw ba nga fenoon déwén daawaati jéeg ñëw ba nga fenoon démb ñëw ba nga fenoon ñaari weer si gannaaw ñëw ba nga fenoon fukki at si gannaaw ñëw déedéet fa ñuy teglaantoo doo ma sa kontaan ngay gën a fen rek ñuy gën a ñëw di la attaque rek si lii ngay dund si naqat kenn du la hóolu kenn du mën a def ak yow dara ba pare yow sa bopp tamit ngay feel bad di rus di mere sa bopp lu tax ngay fen so ku du fen kuy fen du ma sa kontaan lii mooy last one bi so maa ngay dem ngeen am good day so dinaa leen gis again su ma leen gisee next time I should talk about what I know in-laws I've not talked about them for a while now and husband sisters I know it's a nightmare sometimes géej naa talk about that dinaa ko waxaat soon inshallah garabi goro it's crazy but yeah maa ngay dem ngeen am good day thank you for watching and I'll see you guys again when I see ya